Fallou Sey Soay ñoom nag dañoo xamoon fa maam Cheikh Ibra tege moom mii Sëñ Abdou Sakor mii waajuram sëñ Fallou gane na ko ba tey Daaru Fall waaye jaamu yàlla doo fekk sëñ Fallou du koy def da koy jéem loolu ak cant la sëñ Fallou moo xam lu di ak Baye Fall Serigne Bassirou loolu la dund ak maam Cheikh Ibra ñoom masu ñoo jëfandikoo sariya ci pénc maam Cheikh Ibrahima Fall mas sa am mukk mas sa am kenn mas ko nangoo def sëñ Abdou Lahat foofee la tegoon maam Cheikh Ibra ba gis nga nii mu def njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag ñoom xam nañ ne yoon bi maam Cheikh Ibra la sëñ Abdou Sakor nag sëñ Tuubaa da wax ni min nii lahu an fa hamdin wa sukur za xidmatin lil Mustafa Abdou Sakor sëñ Tuubaa moo joxe turu suuf Abdou Sakor yonent bi Abdou Sakor la Mustafa la ko yàlla tànne ca kaw waaye li yonent bi dund lépp afala akuna abdan sakura li mu dund lépp moom Rasulaay Abdou Sakor tur wi sëñ Tuubaa jox ko Cheikh Rafal mu duppee ko Cheikh Abdou Sakor mii waaye Cheikh Moustapha yow yaa doon Cheikh Abdou Sakor mooy yonentu paaleen Cheikh Moustapha waaw yaa dis gor yaay murit yaay Baye Fall Cheikh Moustapha yaa dëggal Cheikh Moustapha yaa rafet jikko Cheikh Moustapha man dama lay yërëm ngir sag tabe sëñ Tuubaa ak tab lay nawe doomu aadama ndax moo gën a tabe ku yàlla bind waaye yow sa jikko mooy ak tab yow da ngaa tabee man na maa waat ci yàlla ni ñëpp bëgg na ñoo mel ni yow waaye yow bëggoo mel ni kenn yow jikko ji nga amee yàlla la tëgg moo ñal ni nga mel Cheikh Moustapha yaa baax Cheikh Moustapha yaa dis gor topp sama kii di dund ak taalibe loo am jox ko faw doomu aadama yi yàlla tàggat seeni xol di leen gëm ñu ñëw ci yow di ko bëgg rek Cheikh Moustapha dana yàgg dana neex da nga dund da nga gudd fan képp ku la noonu suñu borom yàlla ko teg taal Cheikh Moustapha yàlla nga gudd fan yàlla nga am lu dul jeex suñu borom da ko gën si barke maam Cheikh kon ñu bokk déglu sëñ bi soxna ki nag bu dee am may jóg soxna ki nag war na benn jël leen positionné wu kii njool baax na foofu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu yéen mbokki julli yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant Serigne Touba di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall ngërëm li ñuy gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall nag li waral ngërëm li mooy Cheikh Ibrahima woon Serigne Touba ba ñëpp topp wax nag baaxoowuma ko waaye Serigne bi ku mu wax loo nga wax man nag samay wax dama koy jëmee ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd di liggéeyal Serigne ni ma ko jëmee ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd di liggéeyal Serigne bi damay soññ mbokki taalibe yi ndax kat ko am Cheikh Moustapha Fall mii loo def doyul barke maam Cheikh Fall loo def doyul dëgg la te loo def bu ko gis bu ko gestu Cheikh Moustapha Fall kat li ko war lépp mi ngi ci man na sëkk Serigne Abdou Sakor te wonewu ko benn yoon lépp lu mu am jël na ko defaat ko ci njabootu Cheikh Abdou Sakor bi lépp lu ko taalibe yi joxit mu joxaat ko Cheikh Fallou Fall mi fii si nekkal Cheikh Abdou Sakor kon nag yéen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk kër gii di liggéeyal Serigne lu nu jox Serigne bi nan ko xeeb lu nu Serigne bi laaj nan ko wuti buñ ko amul fu nu Serigne bi woo nanu bàyyi lépp lu nu jàppoon te xam ne wuy ji Serigne bi mooy tax lanu jàppoon bu ñu ñëwee man caaraw ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a topp ndigal gën a bàyyi tere ñun kat sama maam dafa daan wax ni gàddaay dellu bokku ci sama maam da daan wax ne gàddaay dellu bokku ci ñun nag danoo bàyyi suñu ndey bàyyi suñu bàyyi topp sëriñ bi kon bu nu wàññi koo dellu fa nu jóge woon ca suñu mbokk nanu fexe ba bu nu fa kenn ree lii waral nag kenn du la fa ree mooy boo ñëwee ci kër sëriñ bi na nga fexe bul jaxase soxna sëriñ bi ak dongo yi bul jaxase sëriñ bi ak rakki sëriñ bi bul jaxase taalibe yi ci seen biir lépp loo xam ne sëriñ bi bañ na ko na nga ko bañ lépp lu sëriñ bi dox na nga ko dox loolu kat moom la maam Cheikh Fall rayoon kër Serigne Touba kon ñun ñi nga xam ne ñoo di Baay Fall te roy Cheikh Ibrahima Fall
nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne Cheikh Moustapha moom day won